musa musa da xex bob non day niro sama xex ba may mayit amon na fi xex bu mel non xaw ma ndax waxon na la ko fem det moy sama xex ba cinema no tollon numa tollon nako raw barki señ bamba man bañ na ko mazan di genn cinema ni dama dan créer étroupement billahi sama gaayam xam nañ ko may genn nak dajje ak am la tax mo xamanteni sa way comme am ñam bis la rek ndeke sa way la ilaha illallah kenn du ko laal ku kenn du laal man ma ñew laal terok la ko bayo laali gis nga ko bax bi ma ñewé sa ay di genn mu na sa way daf leen dank bal ngeen gaayen dama nako wayo katal to yow do degg ndayam tege fi nga bal ngeen gaayen mu na wa boy bi ku mi saga man nako boma waxata boy bi ku mi saga ma teppi set mu na wa ba legi mom reaction wul deful dara manam day wax rek rek ma daw songu ko sa way rek li rek ma jow ko droit sa way genn ma indi gauche sa way genn rek ma daw jël tank bi sa way rek li tank bi sanni ko ci ginnaw tank ba ma jël nu indi ko ci kanam bi ma fegge ko jëru ci wet xol ni fo tol di deg sam ko uji ndax dama dabo sama noy gi sinon billahi dama don fat bob non manena ki affaire carte lamay jay xaram do handem def ko ben voyage sa way gis ne bima demé bay dor rek sa way bloqué sama loxo bi rek toj ko sama loxo bi aju ci kaw nek sama loxo bi tout les lal barki barki serigne bamba mbakef cour peñam bi ben côté lako tek ay mu tak te ben côté mom nak mu ngi dor ma ngi fay mais mom ben côté la xama dor bu fekkon da ko tegg ben côté dor man dina xam may def ak mom mais ben côté lako tek te cour peñi gawna te bu ñew melni mo gëna upp poids bi ñewon bu jëk waye yow ma jël sama tank bi acc ko ci kaw pour jëm nokal sama park ci biir mais heure bu ko pen bi ñëw day melni sama park dara nokku ci dara demul fenn mané na ki bu mako baye sama park gi mu def ci limu bëgg mom man suma paré du mom limu bëgg man na fa jaaré suma gën aduna yi manam dina am problème far dal rek ma def sa way ben voyage def lima am lepp sa way fictrice ni ko bay bëgg rëccël sa way d'abord sama loss xamul mo don def sama loss dugg ci loxom de ci ci waxtanam bi ndax man dama bëgg affaire yenn yoy moy lima dalon sama bouteille bo mal dama rek bëgg ko yenn rek sa way korma melni kuma mbokk rek dal di sanni ñaari tank ye ginnaw arasa poursuit jël xottu taat yu nuxul ko dër ci sama loss ba ma yacce ko rek mu sigge ak man taxaw jup xon gis nga nit ñi joon ñew di atté ci Moussa barki Serigne Bamba commencement ma ngi dégg nan da ko ko to ko mais ay dans ay 5 secondes 10 secondes yoy rek deggatuma da ko ko ma ngi dégg ay waj ma ci yag ma melni dama dégg ay pot yu ñuy feug melni seen wax ji dafa melni ay pot yu ñuy feug ci ki bi ci perron bi kan loolu la ma wax ji doon jox barki luma gëna dem rek affaire bi gën ma jox benen bur motax musique tubaab ci kuy waja délo ko jëlé gis nga ku baax mairie doon sam ay na ay say di tax ak ay mango ay lepp la doxan ndayam pala xaw sama tank pour xamal leen ne nekatuma ci jamm billahi sa way xex bobu nonu bama sa way baye courant da mel lu couper ci man ma tok sama bop bi di yeungu def ni geung di yeungul bopam barki yalla ma wax gaay ne leen courant da couper won koy gaay ne courant couper won de courant amna bobu legui do ma xamni nak man kon man ni la sama courant dem mom tok na une semaine mon mo beugé lek dama jël sama ben loxo gauche kal ko sama sikim sinon après ça bob bi day ñew fekk sama tib da koy mbokk tib bi day daan wat ci bir bol wala mu tass musa sama xéba bogo raw sa bosu